kon saxal na ni Zakariya ba mu wooyee boromam ni ko bu ma bàyyi ma wéet ndax yaay ngeen ji way doon yi sun borom nee na nu wuyu ko may ko Yaxya defaral ko soxnaam kon mbirum Zakariya gént loolu yi muy dem ba màggat soxnaam màggat ñu dem ba naagu ci jàpp ni dootuñu mën am doom waaye mu jàpp ci xam kàttanu yàlla nangu ko ñaan ko yàlla nangul ko ñaan ko gi faatu Zakariya ak faatoom yahood yi ñoo ko rey wax nañ ne li sabab rey ga mooy bi ñu siiwalee ci bani Israël ni Maryam dafa tollub diggante naafeq yi dañoo tuumaal Zakariya ni moo ko def ñan ñi tuumaal ku ñuy wax Yuusuf an-Najjaar ku daan jaamu yàlla ca biir jàkka ji moo tam waaye wax nañu ni tuuma jooju ci lañu teg rey gi ñu ko rey moom Zakariya wax nañu ni dafa dem ba dugg ci ak garab waaye dañoo riis garab googu xar ñaari gaal moom Zakariya ñu rey ko rek ci kaw tooñaange ci loxol yahud yooyu yi mu faatu doon shahid am ñu wax ni lii sababu rey gi mooy ba ñu reyee doomam Yaxya dañ ko rey ci ndigalul gouverneur de Palestine bi ñu wax Hérodis ginnaaw bu ñu ko reyee ba noppi dañoo yónnee di wër baayam Zakariya mu làqatu ñu dugg ci topp ko ba mu dugg ci ab tool romb ak garab ga woo ko ni ma koy xamoon sànq ci kàttanu yàlla ni ko ñëwal yow yonent bi yàlla bi mu ñëwee garab gi xar ci kàttanu yàlla mu dugg ci biir waaye mu daal di këpp tappowaat ba mel ni dara newu fi waaye noonu yàlla bi di Iblis ñëw jàpp ci catul mbu mi fexe ba dara di feeñ ci moom bi mu ñëwee mu wax leen ni leen lu ngeen di wër ñu leeral ko mun leen mi ngi fii dëggaluñ ko mun leen catul mbu maa ngi ni ñu des garab gi ba xar ko ñaari xaaj waaye ginnaaw bi sunu borom yabalal na leen ki yées ci nit ñi moom itam mu fayul Zakariya moom fay gu metti ndax rey na rey gu tara ñoom bani Israël sunu borom net li nanu tooñu gu yahuud yi ak rey gi ñu daan rey yonante yi ci alxuraan nee na afa kullama jaakum rasulum bima la tahwa anfusukum mustakbartum saa bu leen ab yonante ñëwalee indil leen lu neexul seeni bakkan ngeen rëylu fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluun di la wax ci alquran ni fa bima naqdihim misaaqahum wa kufrihim bi ayatillahi wa qatlihim al anbiyaa bi xayri xaq ci fecc gu ñuy fecc kolere ak weddi gu ñuy weddi kéemaani yàlla yi ak rey gu ñuy rey yonante yi ci lu dëgg wa qawlihim qulubuna qulfun bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuuna illa qalilan ci suratu Nisaa kon duros yi ñu ciy jàngee ci xisab Zakariya boobu yi la ci jëkk rek mooy solos ñaan am gum am solo ci ab jullit te mi ngi feeñe ci soxna si Imraan mi jëkk ñaan yàlla may ko koo xam ni dafay nekk di cërub jàkka ji ba ko suñu borom defee muy jigéen def na ko mu doon jigéen joo xam ni ku xar baax la ci ak jaamu yàlla ak ci dëddu àdduna ba moo jur yonent yàlla Isa mu bokk ci ulul azmi mina rusul kon ñaan ëpp naa zagane naka noonu Zakariya moom itam bi mu gisee karaama bi suñu borom defal sayyidatuna Maryam mu dal di ñaan boroomam lam jàppoon ni lu jomb la daanaka waaye mu ñaan xam ni kàttanu yàlla mën na lu leen mu ñaan ko yàlla waa te mooy hunaalika daa Zakariya rabba jël nañ it ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni guddi gi bu ñetti xaajam demee bu xaaju guddi gi demee sulus bu njëkk bi wala xaaju guddi gi sunu borom day wàcc ba ci asamaan si ngay jëkk a jot daal di wax ni ndax amul kenn ku may laaj dara ma jox ko
ndax amul kenn kuy jéggalu ma jégal ko ndax amul kenn kuy tuub ma jéggal ma tuub ma baal ko ndax amul ku may ñaan ma wuyu ko xadis boobu Buxaari yu ak Muslim Tirmisi Ibn Maaja Nasaa'i ak imam Malik ak ad-Daarimi ñun ñëpp nettali nañu ko muy xadis bu wér kon xissa yii dañ koy tudd suñu borom daf ko wax ci alxuraan ngir bëgg nu roy leen nu roy su yonente boobu ci xam ni kàttanu yàlla mën na lu ne ñaareel bi liñ ciy jàngee ci ñaareelu dars bi mooy yàlla ku mu àndal bu àndeek yow nit ñi dañuy jëkkante ci defal la bu àndul ak yow nag ka la gën a jege moo lay jëkka won gannaaw loolu dafa leer lool ci jëkkante gi ñu doon jëkkante sayyidatuna Maryam ngir yar ko ba bëgg caa xeex ba attan caa xulo wa maa kunta ladayhim iz yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa maa kunta ladayhim iz yaxtasimuun waaye ñetteelu liñ ci jàngeen mooy karaamaatul awliya maanaam teraanga ji suñu borom di teral ay wàlliyoon xissa boobu ñu ngi koy jàngee xissa boobu di wax ni soxna si dañ fay fekk wërsëg wi ñii nee nañ furwe lay doon ci jamono jum wërta mën a am muy jamono yi sedd mu gës fa furwe jamono tàngoor mu gës fa furwe jamono sedd léegi borom xam-xam yenn nat yi ne déedéet xam-xam la boo ko yàlla jox boo xamante ne daf ko yéem moom ci yéem bopp moom yonent yàlla Zakariya waaye wërsëg la daal wërsëg wu ñu maa doon rek karaama la ñu di jàngee rek ni amul benn jullit buy góorgóorlu digganteem ak borom sàkku cofelu yàlla te du suñu borom dana ko teral dana ko jox teraanga ju ne moo xam daf koy xaral baax wala lenn ci luwaay ñu bëttal ko muy fi ñu daan jaar ngir nangam moom bañ ko fa jaarale wala dara lu ràññi ko rek waaye jullit bu dëggal ba nga digganteem ak borom daal teraanga ju suñu borom dana ko defal waaye ñu jàng ci ne ndeke ñeetaane dagan na ñeetaane nag Zakariya dafa mébét am doom ju baax ju mel ni soxna si joo xamante ni ku ragal yàlla doon ku ko mën a téyel gannaaw mel ni yëg-yëgu gis nit ko am lu la yéem nga yéem ko bëgg ko ñaan ko yàlla loolu doomu aadama la ko yàlla taqaleel bu dee lu jëm ci àdduna moom la ñuy bañ nga di ko mébét ndax mën naa andi nit ki ci kañaan waaye bu dee lu jëm ci yàlla moom lañuy aw tagg lay doon ci nit ki ndax nit ki saa bu gisee cër bu nit am ci boromam mu mébét ko góorgóorlu ci jëm ca loolu moom lu diine tagg la waaye bu dee mbirum àdduna nag mébét lenn lu nit am ci àdduna si dañ koy bañ nga xam ngir mën naa yóbbu nit ci kañaan kon yëg-yëg bi benn bi la waaye bu dee lu jëm ci mbirum yàlla luñ tagg la bu dee lu jëm ci mbirum àdduna nag tagguñ ko muy yëg-yëgu gis lu nit am nga am ci xeemanteef di ko mébét moo tax suñu borom ni wala tatamannaw maa faddala allahu bihi ba'dakum ala ba'd bu leen fekk mukk lu nit mayub yàlla gu yàlla may ak jaamam ngeen di ko mébét bu dee ci mbirum àdduna la wax bu dee ci mbirum àdduna ndax bu dee ci lu mel ni lu jëm ci mbirum yàlla ñeetaane bëgg nañu ko ci ndax boo ko ñee rek da nga jóg sàkku te boo ko sàkkoo yàlla mën la ko may yonente bi nee na laa xasada illa fi isnayn iñaan day amul ci yenn waaye fekk ne baatu kañaan la jëfandikoo foofu waaye ribta ñeetaane la jublu ñeetaane day warta am ci lu dul ñaari mbir lu dul ñaar ñi képp de bu ñeetaane amee ñoom lañu war a ñee muy nit koo xam ne suñu borom daf koo may alquran mu koy taxawee guddeeg bëccëg ak nit koo xam ne suñu borom daf koo may alal jooju mu koy dépensé ci yoon yàlla guddeeg bëccëg ñaar yooyu donc nga jara ñeetaan waaye dinañ ci jàng it ba tey solo si yar ndax yar gi mu yaroo ci loxol yonente boobu muy Zakariya mu soxna si tax na mu bokk ci tànnee fi jaamukat yàlla yi dëddu àdduna lépp daje ci moom ci lu ñuy sàkku ci nit ku baax waaye ma ne xissay alxuraan yi nag jublu ci rek mu doon xissa bu ñuy net li nga xam ne nii la demee woon waaye lam ca jublu ci ab jullit mooy mu doon royteef ci ñun ndax yonente yi ñooy yamukaayu doomu aadama yi kon nañ leen jàppe royteef fuñ jaaroon fu ne rek aw yoon la imraatu imraan neser gi mu neser li mu ëmb neser koo jox yàlla ngir mu di ko liggéeyal
ca jàkka ja nit ku ne daf ci war a toppandoo seet loo mën nga jox ko yàlla fab sa doom joxe ko ngir jëm yàlla fabal sa alal joxe ko ngir jëm yàlla yaay Anas ibnu Maalik day ba yonente bi ñëwee Madina daf ko andi ci yonente bi ni ko xus xawaay dimaka waddahullah lahu jëlal kii muy sas curga di la liggéeyal te nga ñaanal ko yàlla kon kooku mel na ne moom toppandoona imraatu Imraan ci jox gum jox doomam yàlla ngir muy jaamu di liggéey di xidma di liggéey rek ngir jëm yàlla léegi naka noonu dañuy bëgg jullit ba ne di roy lu mel noonu boo defee léegi loo mën rek joxeel sa alal joxeel sa métier joxeel sa temps sa jamono ngir sa heure ngir jëmmi yàlla lépp nga liggéeyale ko yàlla loolu luñ bëgg la ko toppandoo ci soxna seen Imraan soosi loolu la ñuy tudde xidma waaye dinañ jàng yi ni la gën a jafe ndekete boo ko ñaanee suñu borom mën na ko yombal la meloon ni lu jomb sax ndekete bul jàpp ni dara jomb na ci kàttanu yàlla lu mën a doon jógal ci guddi heure bu guddi ñaan yàlla sellal te am kóolute ne dana wóyu sa ñaan googu situation yow mën a dund bëgg mu soppiku ñaan yàlla mu soppil la ko ñaanal yàlla mu soppil la liggéey booy liggéey te bëggu ko ñaanal yàlla mu soppil la béréb boo nekk te bëggu faa nekk ñaanal yàlla mu jàppandal la li loo bëgg nit ko dafa war a ñaan yàlla lépp jafe-jafe bu mu mën a doon booy dund te neexu la ñaan yàlla mu soppil la ko ñaanal yàlla bu fekkee da ngaa yëg jikko ju nekk ci yow te bëggoo jikko ju neexu la ñaan yàlla mu dindi la ko bu dee ak nay la bu dee ak ragal la bu dee lu mën a doon rek nit ki mën a yegg ci boppam loo xam ne day xam ne jikko jikat nekk na ci moom waaye neexu ko am nga doom mu mel noo bëggul ñaan yàlla mu soppil la ko nga doom jigéen du mata si gisu kenn ñaanal yàlla mu jàppandal la ko waaw yëg nga tawat yoo xamante ni jëkk ngay dem ci docteur bi rek léegi ñaanal yàlla tawat ji dem nga ba ci docteur bi ñu lii kenn mënu ci dara ñaanal yàlla léegi bul jàpp ni dara jomb na ànd ak kàttanu yàlla loolu kon moom mooy xisab Seydina Zakaria ak lañ ciy jàng bu dee Yaxya moom daanaka moom xisaam guddul ci ni ko alquran nettalee ndax daanaka bu xasee tudd ni may naa ko doom di ñuy wax Yaxya lam ca nettali ca suuratu Maryam de mooy lim ko digal moom suñu borom yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu l-hukma sabiyya mu ni ko nag téere bii jàppe ko doole daal di wax it ni jox nañ ko xikma ca ba muy doon gone xikma wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiyan defal ko yërmande defal ko ak sell mu doon ko ragal yàlla wa barran bi waalidayhi doon nit ku daan topp ñaari waajuram walam yakun jabbaaran xasiyan nekkul woon nit di kuy topp bakkanam de mooy yàlla daal ne wa salaamun alayhi yawma walida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayyan waaye nag yàlla defal na ko ak mucc te bam juddoo ak buy faatu ak buñ koy dekkal muy ñetti béréb yoo xamante ni ci la nit gën a aajowoo ak mucc te it dañuy wax nag ni téere bi moom kenn mënu koo jàpp ak doole te tu da nga koo jëkke xam ba noppi door koo jéem a jëfe imam ahmad nettali na ba tey jële ci xaaris al ashari ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla dafa digaloon Yaxya ibn Zakaria juróomi baat ni ko na den jëfe te digal ko bani Israil ñu jëfe ko waaye mu xaw ko yeexa jottuli Isa ni ko yow de digal nañ la juróomi baat nga jëfe ko digal bani Israil ñu jëfe ko benn nag nga jotal leen ko mbaa nga bàyyi ma jotal leen ko nee na mu ne ko yaa axi yow sama mbokk man di ragal naa boo ma jiitoo dem jottali ji ko rek yàlla mën na ma cee mbugal mbaa mu muur suuf si ci sama kaw nee na noonu Yaxya daal di dajale bani Israil ci baytil muqaddas jàkka ji fees del mu toog ci aw tund sant yàlla tagg ko ne leen yàlla digal na ma juróomi baat yoo xam daf ma digal ma jëfe ko
digal leen ngeen jëfe ko ba ci jëkk mooy ngeen jaamu yàlla bañ koo boole ak dara ndax loolu day mi ngi bokkaale de mi ngi mel ne nit ku jënd ab jaamam ci àllam ju sell waaye jaam ba tàmbali saa bu liggéeyee fab la muy liggéey dem yët ko beneen sang bu bokk te moom mi ko jëndoon kan ci yéen moo bëgg lu mel noonu wóor na leen ne bëggu leen ko ñu ne ko waaw mun leen nag noonu ngeen demee ak seen borom yàlla moo leen bind di leen wërsëgal kon jaamu leen ko te bu leen ko booleeg dara digal na leen julli yàlla day kanamam daf koy samp mu jaakaarloo ak yow booy julli ab jaamu buy julli bu ne suñu borom a ngi jaakaarloo ak moom li fekk geesuwut kon bu ngeen di julleeti bu leen di geesu Zakariya ni leen suñu borom digal na leen woor te koor day ni ma leen ko mën a misaal mi ngi mel ni nit koo xam dafa yor biteelub misk ànd ak mbooloo ñoom ñëpp ñu yëg xet gu neex ni leen nag xetu gimiñu koor moo gën a neex fa yàlla gëttub misk googu ma leen wax xetub misk googu yàlla digal na leen sarxe loolu it ma leen ko misaal mi ngi mel ne nit koo xam ne ay noonam dañ koo jàpp yeew ko ba mu dëgër indi ko ngir bëgg koo rey mu ni leen ndax mën na maa jotu ñu d'accord ak moom ci jotu gi muy jotu ndànk ak li joxe partout ak lu bari ba bañ bàyyi ko mu dem mu leen ab sarax noonu lay jote nit ki noonu lay jote nit ki ci lépp lu ko war na gàllankoor suñ boroom digal na leen ngeen di tudd yàlla lu bari loolu nag mi ngi mel ni nit koo xam ni ba tey ay noonam dañ ko doon topp ko ba mu fekk benn sange bu aaru mu dugg ci biir sange wu ca ni leen jaam bi fi mu gën a aaroo ci seytaane mooy na mu gën a baree nu muy tudde borom nit ki lu mu gën a baree ak tudde yàlla gën a aaru ci seytaane kon loolu sange la nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la waxee ni may itam nag naa leen digal juróom yoo xam ne suñu borom digal na ma ko muy na ngeen taqoo ak mbooloom jullit mi na ngeen di dégg ndigal na ngeen di topp ndigal ak gàddaay ak jihaad ci yoonu yàlla képp ku génn mbooloo mi day lu toll ni ab sebre na nga xam ne summi nga bu mu kolere gi doxoon sa diggante ak diine islaam dara ba nga desi képp ku woote jaahiliya na xam ni ci mbubitum safara la bokk mattum safara ca lay bokk ñu ne ko yow yonent yàlla bi ak doonte day war ak julli sax mu ne ak doonte day war ak julli wax neey ab jullit la dee leen wooye jullit yi seeni tur yi leen suñu borom tudde muy al muslimina al muminina ak ibadallah dee leen wooye ay jullit di leen wooye ay way gëm di leen wooye ay jaam yàlla loolu yi la yonent bi sax wax ne ma itam digal nañ ma ko digal naa leen ko dëddu àdduna gi nga xam ni moom soñ boobu dëddoon ni ko àdduna muy Yahya ibnu Zakariya dañuy nettali ba tey ne dafa daan wéet lu bari di dem ci àll yi di lekk xobi garab di naan ci ndoxi dex yi di dundee ay njëreer ci lenn ci jamono yi ba noppi nag jàpp ni di wax ne ana kan moom a gën a xewu man Yahya yow Yahya kan moo la ëpp xew Ibnu Asakir nettali na ni ñaari way juram mas nañoo génn di ko seeti ba muy doon gone ba mu génnee ci ngoneem ñu génn ba fekk ko ci buhayratu Ordon nga gis Ordon bañ ko gisee mu jooylu leen jooy yu tar ngir nañ ko fekke ci ak jaamu yàlla ak wóorgal yàlla ba ñoom ñaar dañoo jooy yu tar wax bu jël na ci Malik ibnu Wahb moo jële ci Malik mu jële ci Humayd ibnu Qays mu jële ci Mujahid mu wax ni Yahya ibnu Zakariya daan dunde ñax da daan jooy ngir ragal yàlla ba dafa mujj jooy yooyu def lu mel ni am aw rëdd wu ñuul ci lex yi Ibnu Mubarak wax na ni nett la moom itam jële ci Wahib ibnu Ward mu wax ne Zakariya dafa mas a ñàkk doomam jooju di Yahya ñett fan yoo xam ne gisu ko mu génn di ko sàkku di ko wër ci àll bi ba fekk mu gas lu mel ni ab bàmmeel dugg ci biir sax fa di jooy mu ne ko ay yow sama doom
ñetti fan ma di la wër nga ñëw fii gas fi am pax dugg ci di jooy nii mu ne ko yow sama baay du yaa ma waxoon ni ma diggante aljanna ak safara manding mu rëy la moo xam ni la ñuy war pour manding moom la ñuy war pour jéggi ko mooy jooy mooy war waay bi ñuy war ngir dog diggante aljanna ak safara mu ne ko jooyal yow sama doom yaa di jooy ñoom ñëpp Ibn Asakir wax na ni Yaxya daana wax ne waa aljanna duñu nelaw ngir bànneex ba ñu nekk ak xéewal yi ñuy dund naka noonu it yellut ci siddiqoona yi ñuy nelaw ngir li ñuy yëg ci xéewal ci seen xol ci cofeelu sunu borom wax nañu ko ba doon ay jooy la sababu rayug Yaxya li ñu wax na ni moo sabab ñu ray ko tudd nañ ci ay asbaab yu bëree bëri waaye li ci gën a siiw daal mooy ñenn ci buur yooyu mu jamonoonteel ca Dimashq li ci am buur bu bëggoon a denc soxna sumu araamanteel wala daal koo xam dëgganul mu di ko takk Yaxya tere ko loolu nag des ci xolu soxna si ba ñu demee ba jaxasoo ci nañ ko bëgg mu ni ko loo bëgg tey ñaan ma ko may la ko mu ni ko dereti Yaxya laa bëgg na may ma ko buur bi daal di yabal kooku mu may ko mu daal di yabal moom jigéen ji ku ko rayal Yaxya indil ko bopp bi def deret ji ci benn weer waaye wax nañu ba mu ko defee ca saas la di faatu jigéen jooju daal daal ko am ñeneen ñu ni dafa am jigéen ju ko bëggoon moom Yaxya yónnee ci moom mu bañ ba mu demee ba naagu xam ni mën ci jot ci Yaxya mu def ci ay fexe ba ñaan ko buur ba mu may ko mu yónni ñu ray ko indil ko bopp ba def deret ji ci benn weer wax ku ñuy wax Saïd ibn Musayyib wax na ni mboxti na sar ba mu ñëwee Dimashq dafa fekk deret yi Yaxya di fuur mu laaj ñu wax ko mu rey fa 2,4 nit ngir jote ko deret jooju fuur ga doog a dal loolu nag isnaad bu wér la ba ci Saïd ibn Musayyib kon lañ cay dégge mooy moom Yaxya ibnu Zakariya ñu ngi ko rey ca Dimashq xissatu baxt na sarit leer na ni kon ginnaaw Isa la amoon ni ko Xata ak Xasan Basri waxee wala alam kon loolu mooy liñ doon jàngat ci xissab Zakariya ak Yaxya boo beneen ne incha allah ñu andi xissatu sayyidatina Maryam ndax ñu mën a dugg nag ci xissab sayyidina Isa alayhi salaam jàngat ko jàngat dine nasaraan jeeg la ñuy doxee ak la ci aju ñaan yaram def na ak dégg ak topp ak jël